Assalamu alaikum mbolo mi mbokki mbeyen ma ngi len di nuyu di len gëreum ci sen téway di jël kaddu genn wet gi ci turu fami jiboka genen wet gi ci sama kaddu bop ndax kaddu jibo tay ci ko fi yor moy domam ji nek ci kaw tribune bi sol mbaxna mu wex mi ben dom bobu la am ci dom ju gor xamna mom lay baye mu tej waxtan wi di bekk ci sama ñew mbeyen ndax gej na fi minon na fi ay jamono waye gej na fi liñu fi dajale tay muy parrainage dafa xawa bet wa famille jibo ndax digënté biñ ko wërélé ak biñ ko commencé organiser mën na japp na ci ñaari semaine la ñaari semaine yoyu bañu ñëkke wax madame ka xew xew bi fekk muy dem maka mu xañu xaar bu mu ñipsi ci lañu wajal bes bi tay jot nañu am ñaari réunion wala ba ñatt benn bi ak wa mouvement bi ba rafetlu sédé biñu def ci jibo ak li tax ñu tuddé ko bes bi ma tontu len won ne len ci touru famille bi ak ci touru élage bëgg nañ ci ñang koy safo ma yokal len ci parrainage buñu ko défé dañ koy dello ci nako jibo don xalaté ndaxte parrainage yi ci bare mujj nañ ci tayal ndaxte xumbeen bi ak teug mi ak pecc mi da fay dem ba mur li taxone njangalem parrainage ñu taxawal ko manela nak bëggon na ñu déggo ci loolu xamna ne dëkk bu melni mbeyeen di dëkku diiné déggo ak ñoom ci liñ wara jangalé ci adina ba ci biir parrainage yomb na boko waxé ak ñom dinañu la dinañ la comprendre ci lolu man nak duma wax ci jibo ndaxte buñu nekké goné ñu dajé di jangé lingueur 1957 muy joggé kamb di dem lingueur mom muy joge charni di dem lingueur bobo ba nimu takke soxna mak mom ci ben lal xam nga koku war nga meuna sédé ci mom bu bare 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 li ñu fi dajalé tay di sargal ñi nga xamné ñoo dakk jang ci école bi ak di ñaax ñi nga xamné excé guñu ci dakk jang waye ñi ngi ci tank yi lu ko lu mu manon la kuma ma sa bokal classe fete nga ko gannaaw lolou man fekke nako puisque sama kanam la won kep kuma ma sa bokal classe mo xam CM1 la wala CM2 wala 6e wala seconde wala terminal fete nga ko gannaaw xana kay 2e ak 3e rek la nit ñi xëccio waye premier bi mom titre foncier la ko defone dem na ci ba bi mu nekké lycée am baccalauréat kiko don jangal arabe
mu tuddu monsieur Genedi dafa ñew ci Daouda neko jibo mi bëgg na ko yobbu Tunis université tunisienne mayor lekam nanam dekk wayam ak leppam baba bu muy bejaw kiko don jangal anglais wax lolu mu ngi tudon Lasser kiko don jangal mathématiques wax lolu mu ngi tudon Le Carme jangale kat bu mu jaar ci ay loxom rek def nga ko dom ngir d'accord ci yobuko bimu deme université même chose ñi ko don jangal ñew ci Daouda ne ko ki bayil ñi yobuko donc djibo mëna sédé ci mom lu baré parrainage ni la ko bëggé won motax ñu nit ñu défé ko ni li ñu indi tay nak fukki élèves ak ñaar yi nga xamné ño nek ci école élémentaire bi té ñett ñu né classe bu né ño fa raw ñom lañu gënël mandat 20,000 francs chacun def ko ci enveloppe bolé ko ak diplôme ñu nek seconde première terminale 4e ñu défal leen diplôme sargalé leen ko juroom fukki élèves yi ak juroom ñett ku ci nek indil lañ la sac ak li ci and ak sac bi muy cahier muy ardoise muy gomme muy crayon amul dara lu yaay di jëndi amul dara lu baay di jëndi muy ubbi tay jang tay bu len sobé waye ci bir sargal bi ñu ngi ci jukki ñaar ñu nga xamné deug ay ndanaan lañu muy Mamadou Lamine Ngiran sargal ko muy Sophie Samb ndax lu ñu am ci moyenne a yombul de ñun ñi jaar ci moyenne de ak ñi ne sama gannaaw ay moyenne 18,1 mom barawul ñukoy am kon na koku war nañ ko sargal woné ko histoire ou éducation nak fi war nañu sante yalla parce que ñun bañuy jang buñu né suba la école di ubi bobu auto amul sun wa keur dañuy wuti ay gilem mo ñuy jëlé kamb timis yobuñu linguer fajar ñu nelaw ci ko gilem légui nak seppal gop bi dem classe amna bayil gëtt gi hundin nda jaha école donc yëf yi yalla indi nako ba ci sun biir fi may jéxalé moy ñaax parents yi ndax té baré na ku nga xamné ki départ na départ bu baaxa baax ñew ba ci digg bi télé ba bayyi ndax jappalé ba mo doyul lolou nak parents yi la ci jox ay ndenkané bo yonné ni dara mu dem ba pass wérayan ah djégé na dé dimbalé len ko mu egg waye lu bari ci sun jollof gi nga xamné xalé yi sen xel bënn na dañuy taxaw ci digënté bi parce que mbokk yi defuñu la ca war tay jangalé dimbalé jangalé kat mom ak dir la rek bu gënné école bi rek soxlaatul dimbal mais tant que ma ngi ci école bi da fay soxla dimbal ah ñi jang ba egg nak ñom seeni mbokk digënté jaay xar jaay nak jaay ganar jaay takay lool yépp seeni yaay ak seeni bay jaar nañ ci kon nak parents yi ma ngi leen di ñaax ngeen di dimbalé xalé yi
bu xalé alé amé entrée en 6ème ñu né ko démal mboula yaako sa nadjay abdo nga fa bu amé 3ème bfm ñu né ko démal dara défi seconde sa badjane aminta nga fa bu amé baccalauréat dem dakaru ñu né ko sa nadjay ablaye wala sa baye ablaye ma nga fa fekk ma nga fa bi andul ak han waaw bu yagge mu lof bu de ko nga xamni ki dafa bare gatché du nek di ñaanatu wala di taxawalu jeki jeki baye jang ma tef ni mu déparé won fi ay la yewen ku ko dimbalé won mu egg ci jang kat yu magi kon nak lolu ma ng koy ñaax parents yi di len wax ne nañu gor gor lu ci xalé yi ñun li ñu indi nak bu bës bi gënona yaatu peut-être dañu ko upp mais japp nañu ne mën na dimbalé école bi parce que école yi all bi jafé jafé yiñ gëna am li kën xalatul moy créé amna école yi yone dara pour jënd créé wala pour lepp créé donc fexé nañu dal waxtaan ak directeur d'école bi waxtaan ak yor classe arabe bi waxtaan ak infirmière bi ba ku ci nek li nga wara mëna soxla ci sa juntu kay ñun indi nañ ko poste de santé bi budget wu ñeen fukki jooni lañ ko gënël jëndé ko ay médicaments école arabe bi jëndal nañ leen ay cahier éponge ardoise ak stylo parce que mo upp élève témèr lañu ak ñaar fukk ak juroom ñaar ñu upp élève fouf école benen école bi école bi ci bopam xalé yi lu ñuy tagaté yaram ak li école bi jëriño lepp lu nga xamné li école daf koy soxla xayma nañ ko indi ko kon nak ma ngi ci profiter di féliciter wa famille Djibo ndaxte bi bës bi taxawé ku ci nek def nga ci sa loxo ku ci nek def nga ci sa taxaway saware nga ko dama nga ko vraiment yeg nga ne wa mbeyen yeg nañu Djibo jara ngeen jëf jërëjëf ñi ngi jaajëfal mo